salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey di leen bëgg a indil ñaari jëfikaay yu am solo ngir maanaam bloquer ay publicité yi nga xamante ni ñaari dafay ñëw ci internet wala yenn application yooyu am léeg-léeg par exemple suñ demee internet lu mel ne site bi boo xoolee publicité yi ngay gis nii mu nekk fii nii gis nga ko nii maanaam publicité yi nii su ma copié woon jëmmi lien bi gannaaw fii nii su ma fi duggee xam nga internet bi Chrome moom du bloqué ay publicité léegi su ma ñëwee ci ñaari application yi ma ñëw ci benn fi mu toll su ma ñëwee ci 1DM maanaam moom doon naa ko jàngale bis su ma duggee fii daa dugg fii ci navigateur bi su ma ñëwee fii lii moom saa su nekk la ci ne su ma defee nii daal di dugal ñu xaar tuuti léegi mi ngi nii di ñëw nga def continuer fi mu toll nii boo xoolee doo gis benn publicité doo ko gis benn publicité alors que boo ñëwee ci fii moom boo ñëwee ci Google Chrome gis nga même bu recherché waatee tamit boo toogee ab diir mu tàmbalee indi publicité yi te xool tuuti continuer xaar tuuti fii gis nga publicité yi mii nii tàmbali ñëwaat te fi mu toll nii bu fekkee ñaari wala boog adblock browser moo la tudd adblock browser moo la tudd boo demee Play Store boo ko bindee da nga ko gis adblock browser moo nekk nii thème bi la yor ñoom boo ci duggee moom tamit nga xaar tuuti nga def continuer ok léegi mi ngi nii léegi nga def activer accepter activer léegi bloqué bi fii même trackers yi sax da koy kiiwaale moom daa am solo léegi bu ñëwee fii par exemple nga dugg fii lien bi ma copié woon muslim problème noonu nga def continuer gis nga doo gisaat benn publicité doo gis ngeen ko nii benn publicité doo gis lii moom seen kii bi la ñoom seen jëmmi site bi la ñoom seen jëmmi site bi la mooy ni nga xam ne boo bëggee télécharger Google Play Store kon loolu mënees na ko bañ a jàppee publicité mais yi doon ñëw moom da koy bloqué ne boo xoolee mu ne la publicité bloqué sur cette page 11 publicité bu bloqué na ko waaw yu am solo kon loolu lañ bëgg a ñëw salaamaaleykum